Huile Salam Sénégal diw la bu ñu raffiné ànd ak qualité bu jéggi dayoo defaree ko ci gerte bi ñu bayee Sénégal entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio taxawal ko. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. kooku Mor la nga def yaa ngi sant Sëñ Tuubaa sama doom moom laa tudd Sëñ Mor la am Sëñ Sam foo jëm ne da ngay bay ca kees ga waaw ba jàng tey julli tey liggéey fu ñuy liggéeyee na nga daal liggéey ne ñëpp parce que dañuy liggéey tey jaamu yàlla dégg nga waaw góor da ci demal bay ne ñëpp bul bàyyi te wàccuñ de dégg nga tabaarkalla loolu la doomu murid di mel doomu murid daa war a murite bu ñuy bay muy bay muy jàng mu jàng muy jàng muy julli mu julli. Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivé et récolté au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. Anta